dox di fo wey na puurante wey na mooy yàlla wey na ngir mbër ma dem na. bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokki jullit yi fi teew yëpp ak bokki taalibe yi fi teew yëpp ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di dellu di sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant di gërëm seexuna Seex Ahmadul Xadim bu baax di jël nuyoo yooyu ak siyaar yooyu yëpp di ko teg ci loxob sunu sang bu tedd bii di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Mouhamed Mbacké Taïf. sëriñ Cheikh mbokki jullit yi nga jàkkaar lool ak taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi ñu ngi lay nuyu di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di sant yàlla nag biñ jotaay tey jii ak yow ci bis guddi gu tedd gii nga xame ne bokk nay guddi yi gënal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. ñu teewoon fi daaw ñaan yàlla teew fi ren su borom dogal ko yàlla nañ fi teew déwén te kenn bana manqué ci barke Sëriñ Tuubaa. sëriñ bi bis bi kat dina jar ñu fàttaliku tuuti ay jàmbaar yoo xam ne moo tax bis bii am tey. seenu njàmbaar seenu gëm Sëriñ Tuubaa seenu xam Sëriñ Tuubaa doyloo ko moo tax guddi gi am tey. mu tàmbalee ca sa maam ju tedd ja Cheikh Mahamadul Moustapha njëkk a wuutu Cheikhul Khadim ci la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon bokk ci la ma andi Tuubaa te bu xaddam ak ya ca des yëpp waaye ñu yem foofu rek ndax dikku Sëriñ Tuubaa moo tax guddi gi am tey ci pàkk bii. bu Sëriñ Tuubaa ñëwul woon Tuubaa genn màggul doom Tuubaa li Sëriñ Tuubaa ñëw Tuubaa moo tax guddi gi am moo tax màggal gu fi am moo tax mu am muy ndigal loolu Sëriñ Tuubaa joxoon Cheikh Moustapha la mu andi Tuubaa te bu xaddam. Cheikh Moustapha Mbacké ku ne xam na ne jamono jooju jamono ju metti la ju jafe la ndax sëriñ bi njaareem la nekkoon dafa fukki at ak juróom benn yu manqué ay weer yu néew nekkoon fa ci loxo tubaab bi waaye xamoon na ne tubaab bi yéeneem doon sëriñ bi ñëw Tuubaa waaye mu dénk doom ja Cheikh Manal Moustapha na ko bis baa Tuubaa rek la. Cheikh Moustapha ci njàmbaaram ci gëm Sëriñ Tuubaa ak doyloo ko ba suñu borom ñëwee ak dogal ba mu andi Sëriñ Tuubaa Tuubaa te xaddamul. guddi gii Sëriñ Tuubaa joxoon ko ndigal ne ko saa bu yegseetee 39 la ko Cheikh Moustapha njëkk a woote seede sa mooy Sëriñ Samba Cheikh Massamba Mbacké di rakk Sëriñ Tuubaa bataaxal ba Sëriñ Tuubaa bindoon di sant guddi gii Cheikh Moustapha ba mu ko bindee ba noppi jox ko Sëriñ Massamba mu liir ko da ko koo dénkoon ba waxtu wa jotee mu wërlu Sëriñ Massamba fekk Louga la ne ba ndaw la fekkee ko Louga mu wàññi ko waat bi muy ñëw Tuubaa fekk mu guddi mu fanaan fii jumaa ji nekk tey fa la Sëriñ Massamba fanaan àggul këram donte waajur la ci Sëriñ Cheikh Moustapha waaye nag moo di sëriñam ndax mooy doomu Cheikhul Khadim. bi sëriñ bi jógee laaj mbooloo mais ci penc ma ñan la ñu ne ko Sëriñ Massamba de moo ñëw bii guddee yeggul këram mu fanaan ci penc mi mu tombe bis bii tey di guddi gi bataaxal ba ko sëriñ bi dénkoon mu génn ko jox ko mu liir mu ne ko xanaa tey jii la mu ne ko waaw mu ne ko ci bis bii mu ne ko waaw mu ne ko ci dëkk bi mu ne ko waaw mu ne kon nag ndigal laa ngoog. Sëriñ Tuubaa waxoon ci ne juboon nag boromam bis bi gën ci ay bisam mooy bis bi wàcc ab liggéey wujji sunu borom te sunu borom jubóo na ci ak moom ci bis boobu ne ko saa bu yegsetee ci am at la nga woo jullit yëpp ak taaliba yëpp ci pàkkub Tuubaa fanaane ko màggal
ci sellal guddi gi jàng alxuraan ak xasida ak tudd yàlla ak bernde ba bët set képp koo xam ne daf nga ko Cheikh Moustapha Mbacké ne juboo na ak boromam ku def loolu suñu borom jéggal na say bakkaar ya nga am yëpp kaw suuf mel nga ne liir bi soo ko juddu sanday ci set wecc ci ay bakkaar loolu Mbacké ci guddi gii la xewe woon sa maam ju tedd ja tàmbali bis ba di ko màggal ba jóge fi 45 sa maam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñëw jël bis ba mu metti lool nag Serigne Cheikh ci ak njàmbaaram moo tax bis bi yegg si fi tey Serigne Cheikh bu doon jàmbaar bis bi fa lay yem di Serigne Mountakha yàlla na ko suñu borom gën a yàggal gën koo wéral ba lépp luy ak bëggam mu def ko tañ ànd ko ak moom mu jël bis bi xam ne te moo fi nekk Serigne Touba kon lépp moom la war mu joxe ci ndigal lambu at jiba lu am solo ne maa ko tàmbalee ndax lépp man la war woote ko ne ci kër gii fas yéene ko màggal ba guddi gi jeex dama ne kon Cheikh Moustapha ak Serigne Cheikh am nañ ndam lu kenn am nañ dëgg ci kaw ñëpp ndax bu ñu fekkonte ne defuñ ndigal Serigne Touba dëgër ca bis bi du am tey kon màggal goo fi dëggaat ginnaaw bi dikku Serigne Touba la ak guddi gi moo tax mu am kon nag jërëjëf Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla na yàlla fayal ñu ko ci xam Serigne Touba ci doyloo Serigne Touba ci xam yoon wi ñuy jaaba jariñu Serigne Touba Serigne Cheikh loolu moo tax mu xalaat daayira lu kenn mës a xalaat taxawal ko jamono yu jafe-jafe ñëpp dafa woon ne Serigne Cheikh day wut mbooloo baat wala dara waaye Serigne Cheikh li ko ñor mooy nas nit yëpp ci gën buum muy bëggante ak wóolante ak jàppante gi jëme Serigne Touba rawatina taalibe Serigne Touba yi mu wax ko jamono joo xam ne ñamay waxal déglu Serigne Cheikh xamuñu Serigne Cheikh defe nañ ne leneen moo tax muy woote waaye du lii tax koo jóg gàllankoor gu nekk am ca waaye Serigne Cheikh ca dëgër ba xam Serigne Touba ga mu teg tànkam ca bëggam nga ba tey lii am Serigne Cheikh am na ndam ndax murit ay daayira ko yore lépp lu gis mu ngi dox ay daayira koy doxal kon Serigne Cheikh waaye Serigne Touba la sos waaye sosu mbooloo moom loolu mat a xam la kon nag defal loolu Mbacké amuñu fayam kon téeméeri at yii nga xam ne Serigne bi am na ko ci penku jumaa ji Serigne Cheikh Moussa Mbacké andi ko fi na sëpp xam ne kat bis booba mooy bisub Serigne Touba bi gën ci bisam kon ña fi njëkkoon a jaar moom am nañ ndam lu kenn amut kon nag Mbacké buñ toogee fii tey tañ jëmm yooyu tax ñu toog fii ci sa kanam nga teew fi di Serigne Touba di Cheikh Moustapha di Serigne Cheikh di Serigne Mbacké kon sëñ bi dana jar ñu wattali jàmbaar yooyu fi ñu jaar di am ba tey jii nga toog fii ñu jàkkaarloo ak yow di la xoolal ñooñu kon bañ ñu xoolee Cheikh Moustapha di ko xoole Serigne Cheikh di ko xoole Serigne Mbacké moom lañ lay xoole ñaan nga yàgg fi lool te wér Mbacké bul am menn ndog lépp loo yéene ci sa yoonu maam wu tedd wii yàlla nga ko def sa kattan ak tal ak fekke ñu ànd ko ak yow ndax de siggil nga ñu sagal nga ñu ndax Serigne Mbacké daa waxoon ne kilifa yàlla moo koy tànnal nit kon nu mel sa sens Mbacké ni nga mel kat neex nañu lool ndax sa jëmm jii day ak sa poos ak say xalaat yi tey murid moom kenn ku ko fekk amut fu ne teew nga fa ngir jëmmi taalibe yi loo am def ca loo xam wax ca te ña ngi koy def jëm ci bala waaye si ci dara dul yàlla loolu ma xam la loolu nekkoon Serigne Cheikh nekkoon sa waajur fi jóge bu yàggul Serigne Mbacké ca loola nekkoon mooy ku am jaaxle adduna yitte ku am jaaxle alaxira ku am jaaxle sa yaram sa xel dem ci moom te bu demee ci moom mu saafara kon nag la fi woon jógu fi de mi ngi fi kon ñun ñii ñëpp nag ay taalibe lañ ñu gëm Serigne Touba waaye da Serigne Cheikh Mbacké bu baax ak xalaatam te gëm nañ ko te tàgguñ fa ndax waxoon na leen lii ma leen teg su ngeen ko wàccul su ëllëgee su ngeen diggee sama borom fekk ma fa ni ngeen bëgg loolu Serigne Cheikh Mbacké wax Baye mu Njaay ngi ni toog te fekk na loola te ku xam Serigne Cheikh xam ne waxul bakkanam waxul pour lu neex nit waxul ngir bëgg taalibe dafa ñëw ak boromam ci loolu daayira nag lu jafe la wax ji yomb na waaye jafe na ndax da ngay doon ab jullit bu set wecc gëm sa borom wóolu Seexul Xadim def sa bopp na ñëpp li nga yéene sa bopp yéene ko ñëpp bokk ak ñëpp sa alal bàyyi nit ñi ak sa der bàyyi la ak seenu der
loolu bu daayira kon moo tax man ku am jikko jooju soo liggéeyee soo digga sa borom fekk Serigne Cheikh te boo ko fekk am li nga bëgg loolu garantie la te daayira moo ko waral kon nag Mbacké ñi ngi ñaan ci kattanu suñu borom mi yore lépp te du jeexal dara yàlla nga am téeméeri at yu ànd ko wér ak fekke ak tal li sa xol bii ci lu baax ak dimbale jaam ñi ak yéene leen jàmm ak yiw yàlla jox kattan gu ko mën a yeggalee ci barke Cheikhul Khadim ñun ñi day sunu sàkk nga ndax ni ngay doxee neex nañu yaa nga fa sa baay ba nekkoon fa nga ne fam xooloon fa nga xool képp ku sa baay doon dimbale yaa nga ci yoon mu dimbale ko kon yàlla mottali la te ku sa baay amoon am nga ko loolu lu am solo la kóllëre lu jar a sàmm la te Mbacké yaa ngi koy suuxat ca kem kattan yàlla yeggale sa yéene ba li nga bëgg ci taalibe yi ñu àndandoo texe tey ji ak bu ëllëgee yàlla na ko yàlla def ci barke borom Touba kóolte gi nga xam ne nag sa waajur tedd yi am nañ ko ci congrès bii weesu ba dénkaat la wilaaye bii loolu juumuñu ndax lu Serigne Mbacké sos wax ca lam cay wax dox ca ba jógee fa ñu dénk la ko na ko def xam nañ bu baax loolu lañ def kon nag ndam liñ bëgg ci yow yàlla na ko yàlla dogal mu jaar ci say loxo ba wilaya bi àgg fu kenn mës a yegg ci àdduna ndax loolu sa ndamalu bàyyi la ndax Serigne Mbacké moo sos wilaya ba àdduna sépp xam wilaya ko am yitte baa nga am soxla su la jaaxal sax saxalam ci wilaya loolu Serigne Mbacké soxna loolu moo def loolu kon nag Mbacké yàlla yegg la sa yéene ci barke Cheikhul Khadim di la wax na nag waa Njaaréem mi ngi nii di ay gor di ay julit ñu bëgg Serigne Touba di ay jàmbaar nag ndax liggéey bi metti na yàgg na waaye duñ sonn duñ tay ci woo leen ci seen alal ci seen doole ak seen temps surtout jigéen ñii kenn ku leen mën amul kon nag Mbacké ñaanal la ñëpp suñu borom defal leen ni xéwalu yaatoo yaatu defal leen ak wér ba lépp luñ ci bëgg ñu yeggaloo ko Mbacké Serigne Touba di sant nag Baye Mour Ndiaye mii mu baax ndax wax naa léegi ne li ma wax bi ko Serigne Cheikh Mbacké di wax fekke na ko te booba ba nëgëri saa bu xëyee ak laxasaayam di gën a dëgër ak bëggam di gën a dëgër ak yaakaaram loolu nag yombul ci mag mu toll nii xamoon Serigne Cheikh dégg ko na ci daayira mu jàpp ba tey jii loolu ku ne xam ne lu dëgg la ci moom kon Baye Modou ñun waa Njaaréem amuñu fayam ndax royukaay la ci fu ñu dem ànd ak moom foo ne ko mu fekk la fa te lu ñu laaj mu lamb posam joxe loolu passif ak bëgg la waaye gëm Serigne Cheikh rek la def kon nag Baye Modou ñi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal suñu borom gudd saw fan ba li nga yéene ci mbooloo mi nga teg sa bët ci barke Cheikhul Khadim ñi ngi ko ñaan bu baax a baax Njaaréem nag dañoo am xaas ci Serigne Touba am ko Cheikh Moustapha am ko Serigne Cheikh Mbacké loolu yàlla na wéy ci yow mii yàlla ko ci dara dagg ndax foofu rek lañ ne ci yow ñun ay taalibe la ñu doon bëgguñu dara lu ak taalibe bëgguñu dara lu nekk ak taalibe ndax xam nañu mooy may fi dara ak bu ëllëgee loolu rek lañ bëgg a doon leneen lu mu doon amuñu soxla ndax loo xam ne nii nit dana ko ëppale taxaw di saw amul njariñ ak taalibe rek am solo kon yàlla sax ci ak taalibe lagg suñuy xool ak suñuy cër ba lépp lu Sëñ Tuubaa digg ak taalibe yàlla bu ñu kenn ëppale kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp mag ñaa ngi fi ñëpp kenn ku des amul jigéen ñaa ngi fi xale yaa ngi fi soxna Oumy Ngom jiite wilaya femme sëñ Baye Mbacké Diouf moo jiite wilaya seen Baye Modou Ndiaye jiite adulte yi ak section bi kon ñëpp a ngi fi toog Mbacké ci sa kanam di la xool bët yi ñuy xool sëñ Mouhamed Mbacké di la ñaanal su borom nga yàgg fi te ànd ko wér ba sa yéen yëpp àgg ci barke Cheikhul Khadim kon ñu ngi jégalu ci kàddu yi lu dëng ci mën a waaye mbooloo mi moom seen xol ak seen xel ci li baax sama làmmiñ lot na ci wax ko kon jërëjëf Mbacké asalaamaaleykum wa barakatuh maa ngi jégalu Fadlu Wahab maa ngi koy tuub baax Fadlu Wahab sëñ Cheikh mooy mbokk taalibe yi toog sol lu weex li sëriñ Abdou Aziz Mbacké moom sëñ Amadou Fara Mbacké mooy seen sëriñ di ab daahiraam bokk ak ñun fa ñu dëkk ca Diourbel waaye lépp loo xam ne nii sunu bis la ànd nañ ko ak ñun ba mu jeex fu ñu leen woo dinañ ñëw yàgg nañu ànd ak ñoom bis bi di màggal si ndax seen kilifa moo leen wax ne royukaay mooy Serigne Cheikh kon fu mboolam Serigne Cheikh nekk ñooy seen royukaay xoolawuloon kenn ku dul ñoom loolu ñu dégg ko jàpp ko ànd ak ñun ci lépp ñu ngi nii toog Mbacké sol lu weex li sa waajur wa sëñ Abdou Aziz moo ab daayiraam la di mbooloom di ñu jàmbaare bëgg Serigne Touba di ay jàmbaar kon nag Mbacké nga xam ne ci sa mbooloo lañ bokk ndax lu baax rek lañ bëgg ñun ak ñoom suñu diggante benn la duñ ñaari daayira benn lañ ndax luñ xew la ñoo ko ànd ba lépp yéwén lépp rafet te loolu mooy ndigalu Serigne Cheikh ndax Serigne Cheikh moom julit la woon rawatina ab taalibe
kon Mbàkke nga xamee ko noonu ñu ngi jégg lu baax ci kàddu yi asalaamaaleykum al Xadim mi ñëw ci réew mi ci dëkk bi bés bi dellu si Cheikh Moustapha woote ko nga ñëw teew ci sunu kanam ñu lay dàkkantali Cheikh Moustapha moomee Serigne Cheikh Mbacke Taïf Serigne Moustapha sañ ci Taïf woote bés bi ñu ñëw toog ci sa kanam ñu dàkkantale ci dëkkub Cheikh Moustapha boobee kon am na ñuy màndarga yu dal sunu xel lool ñu rafetal sunu njort lool loolu ñu wax nag ne Serigne Cheikh te koo wax ma fekke ko fekkewaat naa leneen loo xam ne keneen na ko wax Serigne Cheikh te njaareem googee ca ilimaani Taïf ji ba mu ñëwee di sëñ Abdou Khadir seet si ko am fa ñaari fan gane si sëñ Cheikh ba mu demee ba ñuy war a tàggoo nag mu ñuy wër jumaa ja nag xam nga jàkka ja ba taxaw ca buntu soowu ba ñu taxaw ca seen gannaaw sëñ Abdou Khadir wax Serigne Cheikh ne ndokk yàlla bi nga xamee ne yàlla du jeexal waande bu doon jeexal li nga def ci lu baax bu la fayee dina jeexal waande ndokk bi mu du jeexal loolu ba mu koy wax ci suñu nopp yi la dugg donc ci seen gannaaw sëñ Abdou Khadir wax loolu Serigne Cheikh Mbacke kon Serigne Cheikh yàgg naa am ndam ci bokk yi ak lislaam ji ak diine ji te ku teew ak moom rek seede loolu ndax jàkk joo xam ne maam Serigne Touba ca julli fukki at ak juróom yu tegal nga melal ko nee mu mel fexe it ba jullit yàlla yëpp am xam-xam te ko amul xam-xam mënoo liggéeyal yàlla ndax daal la ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu sëñ Cheikh taxaw ci ñëpp am xam-xam ba mën a jaamu yàlla kon sëriñ Cheikh dimbale na àdduna bépp sëriñ Mbacke ñëw nag ne lu sëriñ Cheikh doon def rek dinaa fas yéene rafetal ko dinaa fas yéene dëgëral ko mandargaale ko nag Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne ñoom ñëpp sëñ Modou Moustapha rek lañ bëgg sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke ak ñeneen yamel ni ñoom ak ñëpp ku ne gis nga sëriñ Cheikh lu tax nga bëgg ko ñoom ñëpp gis nañ lu tax ñu bëgg sëñ Cheikh sëriñ Mbacke ñëw nag indi loo xam ne démb la woon wala lu ñu dencoon la dañ daan wax mag moo xam ne day liggéey ba am wilaya ñu ne diw de borom wilaya la ndax liggéey ba mu ñëw indi nu di gune yeeg mag ñi génne turu wilaya wa la tax mu génn mooy ku ànd ak sa waajur di liggéeyal yàlla ne ci biiram ba mu am la ñu koy liggéeyal yàlla ànd koog moom ba mën a liggéeyal yàlla kon yow taxoo fenn ku judd taxoo fenn nag ci lu tilim lépp nga def ko ci lislaam kooku koy wilaya loolu rek lay jëriñ ku taxut fenn jaaroo fenn fu tilim liggéeyal yàlla ak say waajur ba yàgg nga mën a liggéeyal sa bopp ci yàlla looloo tax sëñ Mbacke génneel nu wilaya nag dañoo wax ne sëñ Modou Moustapha moom nee na lu muy jëf rek da koy diisoo waande sëñ Modou Moustapha am na wilaya goo xam ne day ku ne xam na ne jëfe na wilaya moom bésub sëriñ Cheikh bésub sëñ Touba bii na mu ko jëlee foofee tubaab yi ni ñu bëggee woon sëriñ Touba fas yéene ko yóbbu France mu fexe ba indi ko te dara yënguwut loolu wilaya la de kooku moom sëñ Moussa def na fi lu rëy a rëy ci wilaya laal na wilaya daawu ko laal wante laal na ko keroog loola moom bu ma nee rek am rek wala wilaya la di la garder fukki at ak juróom waxtu wu ne ñu ne di la xool suba gee ngoon gi ku dugg ñu xam ku génn ñu xam kër bëgg a xam waxtu boo fiy jóge nga jóge fi ñu mën laa lijjanti ba yóbbu la ñu wax ko buur ba nga xam ne moom lañ ne mooy borom Ndar ba mu joxee ndigal ba garder ñu di wër kër gi fekk na sëñ bi ñëw na Touba bu yàgg ñu bari ca loolu lañ yëge ñu bëgg sëñ Touba kon ma ne sëriñ Modou Moustapha def na wilaya sëriñ Cheikh def na wilaya sëñ Mbacke mi génne turu wilaya yi indi baxa yii sëñ Modou Moustapha daan sol moom it def na wilaya kon wilaya yooyu yëpp yal na nga ko yor yal na yëpp tàbbi ci yow lu ñu def ci lu baax yal na nga def lu ko raw lu nu fi yàggee yal na nga fi yàggee lu ko raw lu ñu mën ci jaam yeeg jullit yi ci xéewal ak teete leen yal na ko yàlla jëf ci sa jëf ma jii tey jii ci bésub Serigne Touba bi nga xam ne këram la ñu ne mandargaar la mi woote bés bi muy sëñ Modou Moustapha yal na yàlla fe awnaka yaa mu'in bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim barakatu Seyxul Xaddim bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di jottali nuyoo bu bàyyi ko ci
Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Taif ginnaaw bu mu leen fayee ab nuyoo di ñaan jàmm ju ànd ak yërmande ak barke yal na ko sunu borom sotti ci mboolem ku teewee jataay bi ak ku aman yéene di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jaarale nuyoo bi ci jëwrin ak kilifa mbooloo mi di alxaaji Mouhamadou Ndiaye daayira ngir kenn ku nekk ci ñetti bàngaas yi nga xam ni ñoo tënk liggéey bi te ñëpp ne ci ginnaawam kenn ku ne yëg ni yaa ngi ci biir nuyoo boobule waaye bi mu koy jaarale ci moom it mi ngi koy sartaagal ba ci mag ñi nga xam ni ñoo ne ci wetam di ko wéttali ci liggéey bi te mbooloo mi yëpp di seeni njaboot mu mel ni ñoom ñii di mag ñi bi ñu amee njaboot yu demee ni yéen amee taxawaay yu mel ni yi ngeen taxawee wax dëgg yàlla mënan nañ leen di yebal te toog ndax def de du jeex waaye def nañ lu bari waaye seenu xër ak seenu bëgg ak topp seen xol te xol moom du màggat loolu moo tax fu taxaw jote rek ñu taxaw ci seen kanam waaye seeni at ak seenu wér sax mayu leen ko waaye xoladul màggat mënta jàkkaarloo mukk nag ak mbooloo mu bàyyi ko njaareem te xelam demul ci sëriñ Tedd Diouf ak mag ña nga xam ni ñoom la àndalal ñu doonan ay wéttal ca wetam te ñoom ñëpp ñu fekk sëñ Touba muy ñaan ñoom ñooñee ñëpp sunu borom atte leen ci yërmande woyefal suuf ci seen kaw wala leen ak Seyxul Xadiim waaye Alaaji Mamadou bi fi des nag ak mag ñi nga xam ni ñoom la àndal ñu di ko wéttali sunu borom dëbb leen kattan ak wér gën leen a yàggal ci kanam njaboot gi ba seen xel gën a dal seen kóolute gën a wér ci li ñu war a bàyyi ci seeni loxo di sant bu baax a baax mboolem njaboot gi yëpp nag bis bi nag ak taarix bi du jar ñu di ci dellu si ni ko sëriñ leerale ak li ci Baye Modou lolli te jëkku leen koo dégg tey kon kay li am solo mooy mu dénk leen dénk bi it fi mu koy sukkandiku fu wér la ndax maamam Seyxul Xadiim mi tax mu toogee jataay bii moo noon bu ngeen nangoo addiyey taalibe yi na ngeen nàmm seen xol yi moom nag donte da ngeen a ànd doo nii ñëw te li ngeen dajale mu tudd addiya ngeen yëg yitte jugaar mbooloo bi joo xam ni bu ko yëgan fekk si leen ca tax li tudd addiya ngeen defal ko ca te ñëw ak seen loxoy kese dana mel ni bàyyiwu leen dara gannaaw ndax loolu nag da ko fee fekk mu bëgg kon ngeen xam ni góor-góorlu ci jaamu yàlla dañuy wax ni boo bëggee yàlla fekk la ci sa bopp da ngay fexe ba boo soxlaa yàlla bu yàlla lambee boppam fekk la ca boo bëggee yàlla fekk la ci sa bopp da ngay góor-góorlu ba boo soxlaa yàlla bu yàlla lambee boppam fekk la ca fa lawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuun yonti yàlla Yunus bu negan ba tàbbi ca biirub jën wa door a woo yàlla kon biir jën waay doon bàmmeelam waaye daa taxawoon la ko war diggam ak yàlla ba ko tànk-tànk gaaree ba mu woo yàlla yàlla la di koy wuyu loolu day tekki ni nit ki dafa war a am yittey xam li ko war mu ne ca ndax loolu la sëñ Tuubaa wax ni moo lay musal ci li la wër ne ci li la war moo lay musal ci li la wër loolu bëgg na nu bàyyi ko xel lool
te nu xam ni mag ñi nga xam ni ñoo jaboote ñoom day wàcc nañu ndax ñoo fexe ba ngeen mel nii yéen nag li ñuy séentu ci yéen ñi di ay ndaw ndax yu góor wala jigéen li ñuy séentu ci yéen mooy boo liggéey seeni njaboot gën leen ndax yéen kat yanul ngeen mag ñi loo xam ni fii mu nekk yéen doo nga ko attan waaye bu ngeen demee ba tollu fi mag ñi tollu fexe ba waajal ñuñ danañ yanu lu gën a diis li ngeen yanu foofu lañ leen di xaar mag ñi day wàcc nañu jàmbaar lañ lool tubaarkàlla sëriñ baa ngi leen di ñaanal bu baax a baax bëgg kon ngeen bàyyi xel ni léeg-léegaan nit day tekki jàpp ne am njàngam wala ak njàmbaaram moo ko tax a tekki fekk na ka ko dagaanal la ko tax a tekki ba mu koy dagaan moom yëgu ko kon war nañoo bàyyi lool xel mag ñi te bàyyi xel kilifa yi bari na ku la ko tax a tekki ka ko dagaanal ba mu koy dagaan moom yëgu ko te gàtt xelam dana tax mu jàpp di am njàngam mbaag njàmbaarama te du ca dara dégg na nag léegi ngeen indi lu gudd lool tàmbalee ci sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma Serigne Mohamed jataayam bii jëmmal yooyee moom day du leen ko bañal sax ndax seen yëg-yëg a toll foofu te yàgg naa gaarub taalube waaye moom de lim ba ngeen ñaanal ko moom na niru sëñ Mbacké rek moom loolu doy na ko lee sori na lool ci moom na niru sëñ Mbacké rek ci defi nag waxin loolu moom bu ngeen ko ñaanalee ba am deseelu leen ko dara bu ngeen ko ñaanalee loolu ba loolu am moom na léppam di sëñ Mbacké na ko niru ci defin ak i waxin ndax bëgg loolu ak xemmem ko moo tax mu toog ba yàgg bi mu demee ba xam lu mu njàgg di saf xam li xam-xam saf mu ni sama waajur wee daal fi mu toll ci ay at toll fa ci adduna soxla ko wóolatu ba koo bàyyee kenn dal di dagg am njàngam dem toog fa wetam di ko bëkk néegu di ab taalubeem di soppeem bu ko gëm lool léppam mu yemale ko ci moom bi mu demee ba yàlla dogal mu fekki moom waajuram yooyee ne bëgg na ngeen ñaanal ko moom na ko niru rek te doon ko ci lépp loolu doy na ko sëkk ndax moom la ma sa xemmeem mu bëgg kon yéen waa njaareem day dëkk bu am taarix bu am histoire ci yoonu murit bu am histoire ci mbirum sëñ Touba ndax sëñ Touba nun ñëpp bokk nañ nangu ni nu mbir yi demee ci moom rek da koo neex donte nattu yeeg tubaab yeeg lépp waaye nu mbir yi demee rek fekk na bu dëppoog na ko neex yàlla dogal nag njaareem doon pàkk bu ko neex ci mboolem réew mi amul fenn foo xam ne li mu am njaareem am na ko fa loolu jagleeg waa njaareema njaareem googee la ko Cheikh Moussa waajale mu fanaan si fii fanaan seem googu am téeméeri at liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi yàlla bu fi Serigne Cheikh andi organiser ko mbirum sëñ Touba muy jumtuwaay bu ñu koy liggéeyale njaareem googee la ko sëñ Cheikh judduloo kon nag njaareem lu am histoire la ci biir yoonu murit lu am histoire la ci biir liggéeyub Serigne Cheikh ba tax na loolu ni ko Serigne waxee ay kilifaam yu tudd ay baay ak i mag booba ba léegi ci daje yi jàll di ay congrès mbooloo mi tudd wilaaya te wajuram boo taxawalan ko wax ci def ci digle ci tere ci ñu yëkkati ko dénk ko mu bëgg kon ñëpp xam ni loolu ñu ko dénk moom mi ngi ci alquran nag te mooy waxe suñ borom moo wax ni laa ikraha fi diin moom forcé wul kenn waaye lii ñu ko dénk nag mu ngi ci te it fas na yéene jébbale ko te ñi ko dénk nag donte ay wajur lañu donte ay kilifa lañu ay nawleem lañu
am na yéene ak bëggu bu koy jébbale mu mel nu raw nañu yaakaaran ci moom biñ ko koy dénk te loolu yéen ñii rek a ko man kon nag xam ngeen ne ab liggéey a ngi ci kanam aw sasa ngi ci kanam ab yana ngi ci kanam bu diis waaye yàlla mi koy yane dana téeñ la te dana jàpp ci yan bi bu nu nangoo yanu mu bëgg kon yéen njaboot gu ndaw gi waxoon na ko daaw dana dellu si waat di ko wax yii fëkke bari na lool yi yàq pas-pas bari na yi woyofal pas-pas bari na ci biir téeméeri at yii sëriñ wax na ko taxawaay yi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha am ba jël màggal gi def ko mbirum boppam en tant que khalife général des mourides te lu mu yanu lu ne yanub sëñ Touba téeméeri at yii biñ koy évaluer dafa bokk ci évaluation moo am ay ijaabiyaat ak i salbiyaat évaluation day am ay positif am ay négatif bokk na ci négatif yi nag te mbir mu ne kamuy sa mbir kamu doon mbiram moo war a xam la ca jub ak la ca jubadi li jub moom nee na fang leer nañ yaatu lool bari lool ñëpp teg ci bët waaye am na ay sew-sew yu jubadi yu mat a tudd nag ngir ñu xam ko ba xarnu bii ñuy dëgmal ñi di ay ndaw man koo moytu bokk na ca te lu métti sëriñ bi la te lu ko naqari la te day wàññi pas-pas day wàññi tuyaaba day ndig yabeel ci yoon wi day xeeblu ab taalube ci biir téeméeri at yii rawati ci mujjug téeméeri at yi ci la infiltration politique tabbi ci biir yoon wi tabbi ci biir dëkk bi ba lu la nga di ko dégg ci loo mus tax xalaat ñu di ko jëmee ci kilifa yi di ko jaari ci réseaux sociaux yi ba jaral sëriñ bi ci boppam mu jóg waxtu woo xam ni du jaaduwul yeyul dem ci rajo jumaa ji di def déclaration ngir di recadrer ndawi Touba benn politicien moo xam bu yorum réew la moo xam buy opposé di ko wut la kenn ku war a jaral ndawul Touba lu mel noonu amul kenn ku war a jaral ndawul sëñ Touba lu mel noonu amul ndawul Touba te mooy ndawul murid rek ak fu mën a ne daa war a doon exemplaire wër te dox wala mu yor melokaan wala defit woo xam ni war naa jëral lu toll li xalif général muy jóg 4 heures du matin di dem ci jumaa def déclaration ngir artu loolu politique waru ko def politique nag aayul bonul waaye am na defin yoo xam ni bu se yóbboo ndaw ñi mu yóbbu leen ci ñàkk teggin yóbbu leen ci ñàkk worma yóbbu leen ci ñàkk kilifa te loolu ñëpp a ko seetlu ci at yi te li ci ëpp nag ci réseaux sociaux yi la jógee sëriñ bi waxal na leen fii daaw ni réseaux sociaux yi dafa mel ni ay bitik ay magasin yu mag yoo xam ni dañoo yor seen marchandise di ko jaay nga ñëw doolub client di jënd marchandise bi ñuy jaay nag lu bon képp la mooy xas nit wane luy wàññi pas-pas wane luy wàcce kilifa wane luy wuññi awra loolu moo ni gàññi ci site yi nga xam ni ñoo nekk ci internet bi ndax Facebook la ndax WhatsApp la ndax YouTube la nga dem abonné di jënd sa connexion di seetaan te Serigne Touba ci boppam moo wax ci Fathul Manaan ni al mustariku sharikul xaa'il Sëñ Touba ne kii déglu ak kii wax ñoo bokk bàkkaar nga yaakaar ni lu bon li ngay seetaan wala boo ci jotee transféré te nit ñi yàkkamti lool ci partage nga yaakaar ni luy romb noonu la rek jëlee na ci téléphone bee dem ca groupe bee dem ca WhatsApp bee après jeex na déedéet dundug doomu aadama dara neenu ci lépp yàlla dala ko càmbarta dala ko lijjanti ba tax na lépp loo tasaare muy partage yi ñuy def ci lu baax luy jàngale diine luy xeetali doomu aadama luy wane Sëñ Touba loo ci partage ci lu baax aw yiwa nga ci woo xam ne kenn xamul nu mu toll li feeg mi ngi wéy di tasaaroo waaye loo ci partage ci lu dul noona ak lu mu mën a doon bàkkaar bu rëy ñaawteef bu rëy nga ca li feeg ma ngay wéy di tasaaroo sëriñ bi bëgg ngeen def très attention ci réseaux sociaux yi ak li nga xam ne moo ci xew sëriñ bi di wax ni bokk yi nga xam ni ñoo bàyyi koo ci Fathul
Wahab di sëriñ Amsatu sëriñ Abdoul Aziz mi ngi rafetlu lool seen ànd geeg mbooloo mi yëg na ni kat loolu ak yokk la ci jotaay bi te mbir mi moo ak yokk rek la ci wut mi ngi leen di sant bu baax a baax mi ngi leen di yóbbante ci kilifa gi di rafetlu seen ànd ak mbooloo mi ndax du yaari mbooloo ndax du yaari kër genn kër la menn mbooloo la genn kilifa la ànd bi sëñ Tuubaa ko bëgg te moo ko ñaan yaa rabbi alil muridina maa fi hisnikal xasini wa chamlaj maa sëñ Tuubaa ni sun borom maa ngi lay ñaan nga dajaleel ma mbooloo mi te aaral ma leen dajaloo nag lu mu gën a yaatu moo ca gën lu mu gën a yaatu moo gën a wane nungu ñaanuk sëñ Tuubaa kon def ngeen lu rafet lu rëy ci sëñ bi lool lu rëy ci sëriñ Cheikh lool lu rëy ci Cheikh Moussa lool sëriñ bi bëgg nag nun ñi nga xam ni mooy sunu buntu di sunu wasila di sunu roywaay lépp lu nuy def nu def ko ci ak nite sunu borom nit la soxla li sunu borom bëgg nite ko man boo noppee doon nit sunu borom tegatu la dara amatul ceew jenn yitte te ku noppee nite ba sunu borom tegle fee sëñ Tuubaa soxlawu la Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ni mooy borom kër gi te léppam ci ndigalu sëñ Tuubaa ak i joxañam sëñ Tuubaa xaman ko ni daa war a dox ci nite ak xel mu sell mu set wicc mu ànd ak xam-xam bi mu sañcee Taïf dañuy wax dafa woo sëñ Modou Dem mu del si ba tey jaareem lépp lu mu doon rek ci yoon wi bu yaatoo te yàgg buñ ko tuddee dañ tudd njaareem ne ndaawoo sëñ Modou Dem ni ko dama bëgg nga wutal ma kaang fóore mu man alxuraan lool te nangu koo man koo jàngale te nangu koo jàngale mu ne ko kon sëñ Modou Bousso mi sama doomi ndaya loolu nga wax dajale ci moom te ànd naa ko ba xam-xam mu ne ko moom bëgg nga wutal ma fóore joo xam ni dafa peeg mboolem fànni xam-xam yi ñu soxla te ànd ak yar ak teggin te man koo jàngale te nangu koo jàngale mu indi bàyyi sëñ jiite mu ne ko damaa bëgg nga wutal ma ay tëgg yu man seen métier lool xereñe ko te yor jikko yu ñu mën a jëflanteeg ñoom wutal ma ay uude yu xereñe seen métier te yor jikko yu ñu mën a jëflanteeg ñoom wutal ma ay lawbe yu xereñe seen métier te yor jikko yu ñu mën a jëflanteeg ñoom sëñ Modou Dem ni ko waaw yooyu de moom dana jar ma delluwaat ndax jama ca xam ñu xereñe seen i métier day jar ñu càmbar seen i jikko ba xam dees na mën a jëflanteeg ñoomam déet mu ne ko moo bëgg itam nga wutal ma borom xel yu rafet yu xam mbokk yi te xam réew mi mu ne ko loolu it damaa jàpp ni seetan Ceerno Abibu ak Ablaye Diop leew na ndax ñoo ma gën a jaxasoog nit ñi waaye loolu boo déggee loolu da ngay dal di xam programme mu Cheikh Moussa ci léppam mooy ci xam-xam la koy teg ci am xel la koy teg ci ak rafetoo la koy teg yaa ngi tudd léegi diggam ak waajure bi di ay baay ci moom borom Daarul Muxti ginnaaw sëñ Touba moo doon kilifa ak yoon wi ndax sëñ Touba wóolu na ko moo ko yar moo ko jàngal sëñ Touba wax di Ceerno mu sawuteeg man ci ak ndawam ba ci magam bi muy tukki itam moom la batale kon kilifa la ci mboolem ji fi nekkat nag ginnaaw sëñ Touba bi mu dajalee fii ci bayti daa wax Cheikh Moussa ni ko Mouhamadoul Moustapha yilifu nit ak yilifi dëkk jër ta xëccoo doy nit ñi jar a xëccoo boo doyee nit ñi rek foo ne ñu fekk la fa Cheikh Moussa waxan doomam ya Serigne Cheikh ak Serigne Mbacké Madina ni leen yéen day sama baay yu ndaw yii ni ñu wuutee ak seen baay yu ndaw yi laa leen bëgg a wax ni leen man day samay baay yu ndaw ak cër bu ñu mën a am la ñu waxat ci sëñ Tuubaa bu deñul maay seen sëriñ sama baay yu ndaw ak cër yu ñu mën a am lañ waxan ci sëñ Tuubaa bu deñul maay seen sëriñ ndax maay seen doomi sëriñ dal di sëriñ Cheikh yak sëñ Mbacké Madina yéen nag lu ngeen mag seen baay yu ndaw ñooy doon seen sëriñ ndax ñooy doomi sëñ Tuubaa mbir mi noonu la tëddee noonu la ko sëñ bi organisé loolu mooy dox ba lëgali sëriñ bi ne ku ko xam joxe cër bi mu ameel mboolem ay waajuram ameel ko ay magam waaye loolu itam delloo lañ ko sëriñ a ngi koy wax léegi man day xaw ma ci lu tuuti lim ma xamal ci boppam lu tuuti xaw ma lenn loo xam ni teg na ko nit ci ab taalube wala wëllëre luy niru ab coona wax naa ko lu bari
yu ba ci xam waaye ba ma di ci joxe exemple dama ànd ak moom mu am ku mu war a taseel Bambey ci njaboot gi ngir yitte ju koo koy wax bi koo ko waxee yitte ba noppi ni ko na chauffeur bi droite ci station bi ñu defal oto bi gasoil sëñ bi di ko am naa gasoil mu lamb poos ba di joxe addee sëñ bi ni ko téye ko loolu yëkkatiwu la woon ni ko téye ko loolu yëkkatiwu la woon loolu nag wax dëgg yàlla bëriwul ma gis sëriñ buy dellu addiya bëriwul sëriñ buy dellu addiya daal wax dëgg yàlla bëriwul lu ma ko gis waaye te loolu moom maa ko fekke ak yu bari nag waaye boobu moom dama cee gën a marqué du ma ko fàtte na oto bi taxaw ci essence bi ñu defal ko gasoil mun ko am naa gasoil mu lamb poos ba bëgg na joxe kon la mu doon fay gasoil mun ko loolu yëkkatiwul woon téye ko ba beneen yoon kon nag man xawma benn taalube bu mën a wax ni sëñ bi da koo sonal ci laaj ko addiya ci gane si ko ci nangam ak nangam déedéet te ak jotam ak yitteem di ci wàllu diplomatie ak taxawu nit ak wéttali ko loolu moom Baye Baara Mbeel maa ngi koy fàttaliku ci Taïf waxtu guddi la woon ñuy waxtaan kere mu dal di wax sëñ bi loo xam ni ko yow daal bu fekkee yëf yi dañ koo organiser di ko def ay ministère yow dañ lay def ministère bi yor wàllu néew yi rek sëñ bi dal di xale di ko waay Baara loolu rek nga ma yéene bu ko yow laa gis nga fiy taxawoo di man ka yow laa gis rek ngay taxawoo moom ku wopp nga seeti ko faatu nga jaale ko wala nga taxaw ko yow laa gis ngay def loolu nag mu dal di koy wax ni ko Baara moom mii mu dal di koy wax ni ko Baara nit ñi bi ñuy jox seen bopp bis booba rek a taxan bu fekkee ni nun mënuñu ca dara it sëñ Tuubaa rek lan bokk yaakaar nu war a taxaw fa seen wétt li leen dalal seen xel ndax koy jébbalu bis booba rek a tax adduna kenn ku ne yaa ngi jébbali ci sa bopp waaye boo demee nag ba cëgg desatul ci guy mu nga am lu waajur nday la wala baay wala sa doom la wala soxla lu mën a doon nga yëg ni yàlla yëg si naa ko dogalam soo sañoon dégg sëb sëriñ baa nga gis ko mu ne ko Baara bis booba rek a tax nit ñi joxe seen bopp buñ bokkee yaakaar sëñ Tuubaa itam taxaw fa seen kanam wéttali leen dalal seen xel dëgëral seen yaakaar loolu leen sëñ Tuubaa di doyee seen digg ak ñoom kon nag yitte moom nun ñëpp ko bokk xam te ni yittey saayiram toll ci taxawu nit ñi ak wéttali leen ni la yittey njariñam toll ci lu ma xam ci ñeent nag ci mag ñi nga xam ne sëñ Mouhamed leen daal dimbali bañ ko gisee la ñu yëg ak jaaxle ci seen bopp lenn lu man ma ngi koy def ca ñoom te kenn yëgu ko warlul leen yoo xam ne ay ndimbal la yu jëm si ñoom ci weer wu ne yoo xam ni mag ñaa ngi ni gàññ boo war di laaj buñ la nëbbuwul danañ leen man day sëñ Cheikh moom tubaarkàlla ba ma gisul sëñ Mbàkke itam alhamdulilahi rabbil alamin kon nag ci loolu la nekk moom ci la nekk lu ku mu àndal ci loolu la bëgg nga nekk ni mu koy waxee saa su ne kuy askanu ci moom daa bëgg fa nga ne mooy koñ bëgg a dëkk wala sax tàmbalee ko ci biir kër ga koñ ba ak mbedd ma quartier ba watab transport ba ngay dugg bu fekkee ca ngay dugg entreprise ba société ba ngay liggéey foo mën a toll te ñu ni Serigne Cheikh Mbacke Taïf mooy sa kilifa sëñ mi nee na mi ngi lay dénk te di la sa te di la ga te di la ñaan ci doonal ca bokkal ca ña gën a rafet jikko bokkal ca ña gën a rafet jikko bokkal ca ña gën a rafet jikko kuy askanu ci moom foo mën a ne na sa xel dem ci ni Serigne bi nee na fexeel ba bokk ca ña gën a rafet jikko booy dox ba taseeg ku yaree di ko te sëñ Cheikh di sa kilifa da nga tase ku yaree di ko ku la wan ak yaree di ko na sa xel dem ci sëñ Cheikh noon na ma boo tasee ku yaree di ko da nga naan kii ya taxat ñu di ba yar saa boo tasee ku yaree di ko mu bëgg a jëf leen teeg yow ak yaree di ko sëñ bi nee na sa xel dem ci ni yow bañ lay yar ku mel ni ya taxan nga dal di jëfandikoo sab yar ndax maa la gën a yaree di ko moom yaree di ko bari képp lay jur maa la gën a dof yu bari rek lay jur maa la gën a nangam ju bari nangam yu bari rek lay jur lu dul maa la gën a baax maa la gën a yaru maa la gën a ëppi teggin amul njariñ fii amul njariñ feneen nan bokk góorgóorlu bu baax a baax ne te dëggal sunu jaayante te yitte woo ngërëmu sëñ Touba te jaar ko ci ay teggin ndax sëñ Touba daan na wax ni njàng mi ak yar bi bu amee lu ci mën a manqué it bu mu doon yar bi yar nag bu ñu koy wax teggin na tax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh أكرمني المقتدر المليك بما بي لي لنت الملوك أكرمني المقتدر المليك بما به لي لانت الملوك وبلاه تبارك وتعالى بنادم هذه الأبيات ما لا يذكره لأحد أبدا بل يذكر الله تعالى عليه أبدا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين dox di fo wey naa fuurante wey naa mooy yàlla wey naa
ngir mbar ma dem na